ni njiit namp ca yomb na mais perte moo jafe kooku gor rekk ko mën ñu def la njiit nga dem ba xam ni nit ñi soxlaatuñu la nga am ngoru delloo leen seen yëf rekk génn ci jàmm bu dee baadoo la foog leneen a koy génne. président dafa war a organiser élection avant la fin de son mandat leneen lu mu def santuñu ko leneen lu mu def dilatoire parce que ci considérant boobu conseil constitutionnel neewu ko demal nga concerté wu wala nga dialogué daf ko ne simplement administration autorité compétente yi dañu fixer la date. président luy njëkk population bi lebal nañ la ko fay leen ko deseetoo lu dul fay sénégalais yi njëkk loolu nga dese depuis nga nekk ci nguuru président Ablaye Wade sénégalais yi doyloo nañ la nga occupé ay poste di ko doxal ba xëy nga génn ci nguur googu noonu la sénégalais yi jël la supporté la sénégalais yi gunge la ba kuñ mosta foog ne dana wuutu Ablaye Wade moom tamit mosu koo foog moom président Ablaye Wade nga ñëw wuutu ko ci sees bii xorom soosu naar bi lebal la fay ko dara mënu la jox taar lu ëpp ñëpp nelaw nga jóg moom li ma def ci bëccëg lu ca jag moo man nii ma waxe ndax baax na moo man nii ma defe ndax baax na moo man ndax li ma tontu góor sangam noonu la moo man li ma wax dëgg diw ndax dëgg la ci man bu ko defee la ci dul dëgg yépp boo xëyee nga corriger ko waaw mu bañ laa dal ci bés ba ca topp waaw dëkk bi dafa nekk ci célébé yoon bi nga xam ne képp ku waxul complice yàlla ñu yàlla defal sutura ba li mag ñi sonnoon ci ay siècle di ko tabax benn nit ak kuréelam taxaw di ko yàq yàlla bu pexem ànd. président Macky Sall àdduna bu mu la jay mukk àdduna dafa am taarix am siira boo demee ci siira boo demee ci histoire àdduna bi ci gën a sori mooy Firawna ba yi ci mujjee nii kuñ ci mus a jay ba gëmloo ni am nga doole bu kenn amul rek rey nañ la gis nga nguur kenn moomu ko yàlla rek a ko moom te dafa am bakkan day jeex ñii la wër dar la di la bàkk ak yu demee noonu ñu ci bëri ci ñoom ña nga àndoon ak président Ablaye Wade di xeex contre toi te bis boo fi jógee ngay xam ni ñooy ay jaam jéggal leen ma ci terme bi dañoo bëgg nga delloo sa xel lañu la yéene ñun mooy nga pare dem toog ni say morom président Issoufou mi ngi Niger kenn sonalu ko président Buhari ak président Obasanjo kenn ñi ngi fii Nigéria Guy Rawlings nekk na Ghana ba ni mu génnee àdduna keneen ak keneen noonu waxuma sax réewu tubaab yi fii laa wax ci Afrique lañ la yéene mooy nga génn dem toog jàpp sa ñàmbur di dox say soxla wala su dee da ngay dem ci international nga dem waaye yéenewuñu la mujj bi nga xam ne ñooñu moom lañ bëgg si yow ndax munoo gagner combat bi devant le peuple sénégalais. mënumaa nangu mukk ñu ne ma sëriñ bi xamul li xew wallaahi alazim laa la wax maa ngi lay ginneel ci màggu yàlla gi ne loolu moo gën a garaawate sax laa wax xam ko noppi ci parce que loolu mooy wax ni ko kilifa ga liñ koy jiiñ matu ko dafa bëggut a dem naxoon na ma sax ba man toog naa wal fajiri ne ko may bunt mu dem. ah bon génn naa ca. génn nga ci waaw bëggut a dem Macky maanaam xel mi. waaw xel mi. dema ci niwut. dem je ne mérite pas cette campagne internationale et je la dénonce de façon vigoureuse parce que moi je suis un homme libre. Je suis un homme libre, je suis un Sénégalais, je suis un Africain et je suis un démocrate. Je n'ai violé aucune règle pour aujourd'hui me retrouver dans cette campagne nauséabonde qui est entretenue pour créer la tension et la déstabilisation de mon pays. Macky Sall dafa jàpp ni pour mu dialogue ak nit faaw rek mu téye la ba pare dafa am loo xam ne gor mënu koo nangu te loi d'amnistie rek maa ngi avertir sénégalais yi ndax mun na ci dugal loo xam ne luubal yi am ci réew mi yëpp dañ ko ciy boole loolu nag bu ko ñi mu jagleel loi d'amnistie buñ ko nangoo ñoom seen bopp sax dafa mel ni tooñ ñi parce que yàgg koo wax ne juróom-ñetti weer a ngi nii
ñu tëj fi nga xam ne moo di Casamance Sénégal dem dikk dematu fa woon bato bi dematu fa woon ñu ne bu nekkoon ci xeexu Ousmane Sonko moo tax ñu teg loolu askan wi yeewoo ca Ziguinchor ca Casamance jaaduwul. réew boo xam ne la ko jox ne la kat ah yaakaar am na nga ñëw war a yaakaar bi war a yokk décision boo jël mu dee safaan président Macky Sall man toog naa sax ba mu yàgg ma ne président bii ndeysaan cata ko dugg. parce que benn système maçonnique moo ñuy gouverner donc ñu jàpp ko injustement au prétexte que dafa jox wax loo xam ne dafa remettre en cause légitimité président Macky Sall. kon nag liste Sénégal itam ñun ñëpp a ko bokk musulman bi ci la bokk chrétien bi ci la bokk suñu bato ñun ñëpp a ngi ci biir lépp loo xam ne moo koy tax sawira ñañ ko wat nañu àndandoo boole xol yi kenn ku nekk la ciy sa wàll nga taxaw ci wax ko ak jëf ko te bañ ko defee sentiment sincérité moo gën lépp gentiment mën na bal la mën na jam mën na ñàkk jam waaye dëgg moom il faut mu jam su ko defee kon nag nañu ànd ci loolu ñàkk a jubóo gi ci réew mi ak féewoo gi ak teqalikoo gi su ñëpp taxawee dana jub incha allah. suñu Cheikh Ahmed Tidiane yi dafa wax ni coup d'état militaire lu mu doy waar coup d'état administratif moo ko gën garaaw te muy ñuy jël ay mesures rek di gaañ nit ñi te kenn du wax di jël ay mesures rek di gaañ nit ñi wa rahmata mais yërëm nit ñi jot na ñu ko responsabilité bi mu ngi commencé jëm ci beneen étape bu gën kawe boo xam ne ñëpp war nañu mobiliser wu te am conscience bi pour jëm ci étape boobu parce que régime socialiste bu Sénégal échec nañ régime démocratique bu ñoom PDS ak seeni alliés yëpp échec nañu man maa leen ko wax léegi nag beneen étape ba ngi ñëw étape bu nga xam ne képp kuy bonne volonté ci Sénégal boo bokkee ci diine boo bokkee ci politique ak boo bokkee ci culture ak boo bokkee ci sport ak lépp loo mën a bokk bu sa xel rafetee te baadoo la woo ñooñu war nañu mën a ànd pour seet fu ñuy teg Sénégal te il le faut absolument parce que réew bu mel nii xol la ci continent bi te xol nag bu yàqoo la ca des yëpp day yàqu il faut que tout le monde muy journaliste muy kum mën a doon tous les intellectuels ñëpp bu daara jeeg bu français beeg ñëpp waa forum civil tout le monde que quand même ñu commencé xalaat pour coordonner pour beneen niveau boo xam ne orbite lay doon bu ñu yóbbu Sénégal moo am lu mu représenté. Monsieur le Président man Ibrahima Ndoye dama bëgg lundi wala mardi nga réglé samay garab ak samay yeneen morom ñu naan suñuy garab da ko jox ñu suñu xaalis sinon mardi ou bien lundi wala mardi man Ibrahima Ndoye maa koy wax dinaa la fekk ba buntu palais fekk la fa sa dialogue bi ngay def ma taal sama bopp ba mu des weñ bii kese ma baal ak weñ bi buntu palais ndax dootuma ko nangooti dinaa sacrifié wul sama morom yi te li ma lay wax nii bu lundi wala mardi suñu xaalis duggul wala suñuy garab pharmacie joxuñu suñuy garab loo gis lundi wala mardi rek xamal ne ñun la te dinañ la seet si palais boo ñu recevoir ñun dinañ ñëw par force nga recevoir ñu. ci li nga xam moom la ñuy jéem pour toujours question même moom la Macky Sall bëgg maanaam dem ci dialogue bi pour wax leen ndax dañuy reprendre le processus électoral maanaam candidat 19 candidats yi ñu neenal ko reprendre lépp à zéro wala dañuy bàyyi 19 candidats yi ñu dem loolu objectif bi ñu ci am mooy semer la zizanie créer la discorde consensus du am mu wut pexe pour yokk mandat ba diir bu ko neexee loolu ci loolu la jëm. comédie laa ko jàppee parce que d'abord cette situation ça n'aurait jamais dû avoir lieu donc jàpp ay nit te defuñu dara lu dul def seeni devoir parce que la politique c'est un devoir
voilà jàpp leen dugal leen ci kaso bi après ba mu neex la nga ne da ngaa bëgg a apaiser le climat social ou bien le climat politique. Voilà, parce que c'est-à-dire ils ont dit pacifier l'espace politique. Alors que ce sont des gens qui ont toujours nié le caractère politique de nos dossiers. Donc ils ont toujours dit qu'il n'y a pas de détenus politiques. Donc on se mobilise. On est en train de faire notre campagne. Personne ne peut nous empêcher de faire notre campagne. On est là-dessus. Tous les jours, on fera notre campagne ici à Dakar, à l'intérieur du pays, dans les villages, dans les communautés. Nous avons besoin que l'élection soit organisée le 25 février. Il faut qu'ils se débrouillent pour nous organiser notre élection. Point. Donc, on se mobilise.